Voilà, muy noonu ami internet la BS fait des vidéos machallah jërë ngeen jëf amaatee contentement lool ak mbégte lool fas yéene jàkkaarloo yéen tey nag suñu émission dafa nar a ala domi parce que c'est dañu invité tey koo xam ne tey ku ala domi la ku spécial machallah kon duñu bàyyi du rek bàyyi ko du nuyoo mu nuyoo sa soxna te mooy Dieng kon ñu la bàyyi du nuyoo nga nuyoo ak. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bëggee la bëggee nuyu naa la bu baax di la ziar di nuyu mbokk internet yi yëpp di nuyu waa Sénégal nuyu sama waa kër di leen ziar ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn nag di si dalal sama goro Penda Ndiaye ñëpp maa leen di ziar daal waa di ziar ñëpp nag man la taalibe Thierno Moulé Sow di soxna Kamoy Dieng. voilà Sëriñ Babacar Mbaye. cim dikk man joxe ndew mooy joxe da nga joxe macha allah. mu ngi doon yéen a ngi dèjà présentation bi rek daanaka ni wane day wane lépp ndax nee na mooy taalibe Thierno Moulé Sow te tey sax tey ñu invité ko mooy ay waxu Thierno Moulé Sow moo tax ñu invité ko di fa kan mooy Thierno Moulé Sow. waaw Thierno Moulé Sow de ba mu ko laajee man dinaa sa wax ci moom pour wax ci moom bu baax a baax parce que Thierno Moulé Sow nit koo xam ne la nit ku baax nit ku oyof nit ku dal ku nekk xam na ko muy médecine di faj si médecine traditionnelle ku nekk xam na ko king of the king le maréchal le brodeur d'hommes et des sorciers kooku mooy Thierno Moulé Sow. d'accord loolu mu ngi noonu si ne mën naa tey Thierno Moulé Sow te àdduna bi ñu nekk jamono ji ñu toll nii si monde entier bi koo xamul dégg nga ko macha allah léegi ne Fatou mën nañoo xam benn affaire Thierno Moulé loo gis si moom ba nga topp ko tey nga nekk day ab taalibe tey. waa Thierno Moulé Sow moom lu ma gis si moom ba topp ko moom yaakaar naa baatin bu rëy la parce que man dama ko doon seetaan si YouTube bi ma koy seetaan si YouTube bi daal di gis si moom affaire yi doy waar daal mu mel ni dafa am lu yëngu ci sama yaram même dafa am lu yëngu si yaram sama yaram xiir ma ci jaamu yàlla daal xiir ma ci delluwaat sama borom xiir ma ci tuub dellu ci sama borom mooy julli di ñaan du ma dugg lu sama yoon nekkul du ma wax lu sama yoon nekkul yokk na sama ngëm-ngëm suñu borom daal ñun yàlla la ndax ay vidéo am dong laa doon seetaan mais ni dafa yëngal ci man dara daal sama xol bi yëpp nekk si Thierno Moulé Sow ma bëgg ko ci sama biir xol waaw loolu moom lu ma arrivé la ci moom daal ma bëgg ko ci sama biir xol bëgg a def tout rek pour gis Thierno Moulé Sow ma koy wër di ko wër di wër këram ba ni ma koy gisee bëgg a bokk ci taalibe yi bokk ci liggéeyam loolu moom mu boole Thierno Moulé Sow am na baatin daal macha allah kàddu yi rafet na mais sama Kamoy dama gis Thierno Moulé bu dee fa mu fekk wala fekk da lay filmé dugal la si réseaux sociaux yi nga yaakaar ni man boobu man parce que man tey maa mënta ay rab tey bëgg dem ci Thierno Moulé bu ma xalaatee ni damay li filmé affaire bi dina ma xaw a soog tuuti ba damay toogaat nga foog ni filmé boobu mu filmé mu ngi ko woon def sutura daal wala. waaw dëgg la man dëgg la déggee li nga wax comprendre naa li nga wax bu baax mais film bi da ci am solo ci man parce que man ci film bi moo tax ma xam ku Thierno Moulé Sow mënoon naa toog lu yàgg duma xam ku Thierno Moulé Sow wala nga xam dama koy dégg rek mais vidéo yi dafay yeete te bu fekkee da nga am rab nii wala dara vidéo yi day yëngal sa yaram parce que dafay jàpp jinne yu bari ci doomu aadama yooyu ñëw di wax ne man vidéo yi laa doon seetaan moo tax sama rab yi yëngu ma koy seetaan sama rab bi di ma tere ni ma bu seetaan yooyu yëpp damay gis nit ñi di ko témoigner di ko wax daal te film bi tamit du dara man de pour man sama wér-gu-yaram man moo ma ëppal important pour ñu may filmer di lijjanti ay filmer yooyu sama wér-gu-yaram daal moo ma ëppal lépp parce que film bi tamit du dara day rab bi day wax ni moom li mu la yàqal fi ngeen jaar li mu la yàqal lu bëree yàq na sa liggéey tere na la nga am jëkkër lu bëri da koy leeral te loolu tamit su jógee ci yow nga santaat yàlla wax dëgg yàlla pour man daal amul benn problème daal film bi am na nag ñu ko bëggul moom boo ko bëggul moom am na foo xam ne dalay wax ne foofu ngay jaar pour ñu bañ a filmer. dafa am foo jaar maanaam day xaalis wala. waaw moom day fay kuy liggéey kay wax dëgg yàlla dara nga ca bëgg te moom dafa yor ay employé yoo xam ne moo leen di fay dafay def ay sarax xam nga ku nekk xam nga mbir jinne dafa doy waay dafay def ay sarax dafa yor ay employé këram ku fa dem doo jënd lekk doo jënd naan lépp moom moo koy def ci këram lekk beeg naan bi yëpp moom moo koy jënd te kenn dimbaliwu ko
te xam nga ne kii ku état waroon dimbali la mais lekk ba naan baat yëpp jël këram boo xam ne chaque fin du mois day fay 800 000 xam nga loolu tamit mënul di faj nit ñi tamit gratuit day fay def ndax yàlla am na ñoo xam ne dañuy faj tamit te yàlla. waaw social day def loolu yëpp macha allah. jërëjëf léegi man bëgg naa xam Thierno Moule parce que dama koy dégg muy wax ay mooy làkk ay làkk yoo xam ne man bu ma comprendre loolu muy wax noonu est-ce que loolu li nga ñu cee mën nga ñu cee waxal pour tey mbokk internet yi si taal. waaw baat yooyu moom boo ko gisoon xëy na moom dina la wax expliquer carrément baat yooyu muy wax mais damay faral di dégg muy wax ne loolu muy wax moom ay turu yàlla la yoo xam ne ay suñu borom moo ko jox daal te moom xam nga alpulaar la day wax alpulaar lu si bëri boo déggee pël yàlla ak yonent bi rek lay wax moom lay fajee waa la ay kiti saaya bolo yaa saaya xam na ne àlla sigitande allahu yooyu ku dégg pël da ngay xam ne ay yàlla rek lay wax. mais am na yeneen tamit. waaw am na yeneen wax ko pour ñi xam ñoo si sax. avec ci saaya bolo yaa saaya dinaa si ñëwaat daal mais xam nga dama xaw a càng mais dinaa si ñëwaat mais kii yëpp mën naa ko jag yëpp mën voilà naa bu ko ñu doon mais nag duñu presque émission mu ko teg amul benn question wala boo xam ni daf ma jaaxal parce que damay dégg nit ñi di ko wax dama ko fornay si li weewu bëy ñu ne Thierno Moule li nekk rab yi nekk si yow da leen di wax loo bañ wax mais jamais mënu laa faj loolu dégg naa ko. non Mame Diarra xam bëggee pardon. sàmm la yàlla Mame Diarra mooy kat. waaw dama bëggee waaw dama juum xam nga dama juum bëggee loolu yàqkat yi rek ñoo koy wax yàqkat yi kese ñoo koy wax mais ku xam liggéeyam dëgg te xam na ne moos yow kuy fayee ko ay millions kooku du fay nit pour ñëw daanu këram n'est-ce pas kuy fay nit ay nit ñi dañu ñëw di fay ay millions xaalis bari bitim réew fépp dañuy ñëw di fay xaalis bari xam ne kooku amul jot pour fay kenn mu ñëw di daanu te kenn du nangu di ko fay mu ñëw di daanu di wax yu kenn xam la li muy def réalité la li muy def réalité la fay kenn mu daanu kenn loolu waxu yàq kese la ko xam dëgg xam ne macha allah. voilà kon muy noonu kon ñi nga xam ne yéen a ko doon wax kon yaakaar naa tey soxna Kamay Dieng indi leen tey si loolu ni leeral ay leeral fii nag fii la ñuy jaaree daal di tëj suñu émission mais du ñu tëj suñu émission mu ko te bàyyi la ak kàddu gi nga wax sa mot de la fin. waaw alhamdulilah sant yàlla bëgg yées kontaan naa si émission bi di la ñaanal jàmm tawfeex sutura di nuyu suñu waa kër yëpp nuyu waat sama borom Penda Ndiaye nuyu sama yaay sama papa Ami Diouf sama papa Sita Dieng samay mag yëpp maa ngi ziar ñëpp daal di nuyu ñëpp nuyu suñu waa kër yëpp nag bàyyi ma kenn bu ma nee sama yaay Penda Ndiaye nuyu naa waa kër gi yëpp waaw nag ñëpp bi am nañ contentement lool si invitation yi macha allah ndax boo neexoon ngeen doon ñëw voilà man tamit fii laay jaar tamit daal teg sama émission mais du ma teg sama émission moo ko te nuyu ma sama cameraman bu ñaawal bi macha allah yow nee naa yow loo fi newul baaxul macha allah di nuyu tamit Seydou Mbaye Lalla Aïdara Moustapha Sarr Papa Abdou Kounta Ndiaye yow tamit ñoo ngi nuyu di leen ziara yéen ñëpp bàyyiwuma kenn macha allah kon ci beneen émission ñu ngeen xaar ko allez bye bye.